وجه للباقي بالانفصال جزاء باق جاد بالاتزان. ginnaaw bi ñu àndee ak yéen waajtaayu marché bi nga xam ne moom la ñu ubbi fii ci Touba Mboul ne xamoon na ne ñi ngi ko waroon a ubbi dimanche le 22 janvier waaye yàlla dogal na dimanche ji agsi na bañ ubbi ko ci jàmm. ñu àndal ak yéen comme ni ñu baaxoo ànd ak yéen rek ànd ak yéen kàddu yi nga xam ne moo fa doon jëpp ñi nga xam ne ñu ñëwoon ci marché bi jóge bu sori ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci biir dëkk bi tey jaayee ci marché bi kilifa yi kàddu yi nga xam ne yëkkat nañ ko ci marché bi ñu fas yéene ko ànd ak ñu bëgg koo laaj naka la gisee marché bi ak maam ban njàngat daal la ci am. waaw asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi ñooy kontaan ci ni ngeen doxe ci lu leer lu ngeen xam ci marché bi day ñoo ngi ñaan ci jëmmi sëñ barke sëñ Muntaxa Basiru mu kawee suñ ndort ci liñ ci séentu marché Touba Mboul nag lu yomb a présenté la ndax biñ ci laajee ndigalu sëñ bi ba am ci ndigalu sëñ ba léegi man damay dem ci luuma yu bëri mais fu ma dem dañ ma naan seen marché bi kañ la kon mel na ni kon nit ñi sawar nañ ci ndax dëkk sëñ Basiru moom bu sëñ Muntaxa Basiru yor doomu sëñ émi bu neefi wax dëgg yàlla neex naa présenté lu yomb lu jafe nag la lu jafe lu yomb la ndax mën nañoo rafet njort ci ndax man gis naa taxawaay bi sëñ bés feeti taxaw sëñ bés feeti moom lépp lu caaxaan nekk du caan te ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér gis nañ ci taxawaay bi mu ci taxaw gis nañ ni mu ci taxawee yàlla na ko ci yàlla ruus nag ba liñ ci séenu lépp ñu am lu ci kaw suñ ndor ndax gis nañ taxawaayam ci marché bi waaw kon li ma ciy dolli rek mooy nit ñi marché moom li koy doxal mooy waa dëkk ba ab dëkk kenn du ko defaral kenn ñàkk dëkk rek ñoo koy defaral ñu fi dëkk ñoo war a gemb na góorgóor nga xam ne sëñ moom jaanam wàcc ñaan nañ ko marché jox nañu ko def na li ci war ubbite bii dara manque te lépp sëñ bee ko def kon ñun ñi ci des nag ci ñun la des dañoo war di yëngutu nag ndax sëñ Muntaxa da doon wax ne yëngutu rek waaye yàcc moom yal na yàlla musal ci yàcc dañoo war a yëngu nag ba sëñ bi xam ne yëngu nañ waaw loolu daal ba ci kanam bu ma amee naan leen loolu ma leen ci wax man daal maa ngi ñaan waa dëkk bi yëpp ku mën a jaay keccax jaayal ku mën a jaay ñebbe jaayal lu waaye mën a jaay na ko génne ci marché bi ndax ñun ñoo ko mën a ndax ndimbal na ci fekk. Après in way marché Touba Mboul in way njik waa men téléphone piis carte mémoire pochette téléphone fop ku bëggoon a daal aw gara mene marché Touba Mboul o jegin waaw marché le moom xane ta wektu ndaa wax dëgg machallah fop ke me dara manqué me waaw fop nu ngaru képp xu wana waxe jik waa tu yo'wan wal téléphone o teewe it te waaw marché ne moom xana ñaaj moom xana faax. maa ngi leen sant leen gërëm marché bi moom lu am njëriñ la marché bi lu am njëriñ la ndax li nga war a jóge fii di ko jëndi war a dem Mbàkke di ko fa war a jënd lépp mën na noo fekk fii nu di ko jënd te bu dul loolu dana doxal commune bi yokkal nu dëkk bi daal ndax li ñu jóg fii dem di wuti buñ ko mënee am fii ci sunu dëkk lépp lu baax a baax la te incha allah jàpp naa ne marché boobu dana dox loolu incha allah ci barke sëñ bi. sant sëñ Touba di ñaan marché bi nag muy dox bu baax a baax ñu ñaan bu amee marché di jaay ko mu jar si jàmm man de moom laa ñaan ma soñoon ma saa sama bitig loo bi ñëwee dinaa si jaay ba gis sama bopp di ñaan gi gën a am lu ma sarsee sama bitig ak mboolem ñuy jaay rek maa ngi leen ñaanal ñu am ñu jënde di jaay muy jaral. muy seen tur ak seen sant di rafetlu teewaay bi te di leen xamal ne marché bi moom incha allah dana dox ndax marché bi sëñ Muntaxa Basiru moo ci ñaan li fi ay xéewal lépp moo ko joxe tubaarkàlla fu ñu toll nii maanaam xéewal yi yëpp doy na te lépp moo ko joxe ne ca ñaan gi fi ñaanoon ca marché bu njëkk ba bañ fi njëkkoon a def nga xam ne sëñ Basiru moo ci ñaanoon daa doxoon ba nga xamante ni moom yéeme woon na waaw kawoon na suñu jot lool te la woon bu njëkk mooy tey boobu tey bi tamit incha allah dana dox bu soo yàlla. maa ngi tudd Diab Sarr jógee yéen ci bokk ci commune de Touba Mboul di yëngatu ci wàllu téléphone
di defar ay téléphone marché bi nag tey lay ubbi mooy premier jour bu muy ubbi ñu teewoon ci vraiment gis nañ ci yaakaar ne dina dox trop parce que suñu métier commencé nañ cee avancé tuuti ci marché bi bëggoon ñëpp nag ñu ñëw jàpp ci marché bi mën a dox bu baax a baax loolu daal mooy ci nu kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen siyaare di leen jaajëfal man Ibrahima Gueye laa tudd may jógee ba Ndooka waaw ñëw jaay si marché Luma bi après marché bi ni ma ko gisee am na yaakaar bu baax a baax ñu ngi si yaakaar wàllu téléphone moom ñu ngi koy jaay bu baax normalement ñu ngi jaay téléphone ñu ngi jaay pochette ñu ngi jaay protège ñu ngi jaay même abonnement sax dañ koy jaay abonnement free Orange Promobile Expresso yëpp dañ koy jaay fii su marché bi rek mu ngi dox moom. marché bi moom tubaarkalla macha allah xanaa ñuy ñaan mu yokk ca kaw ca kanam rek naa nga jaay omo ak saabu ak kuus ak ñoom bulaak cuuraay ak yooyu am na sama goro bi fiy jaay tamit ndugg mu tooy moom lépp a ngi ci wallaahi ñuy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér moom lañu waroon a jiital nag xëy na nitay fat xelay fat rek waaye di ñaan ca kaw ca kanam rek barke sëñ rek ndax maanaam ñun ci diwaan bi leen dëkk ñu ngi dëkk fii Touba Mbul gii lañ dëkk waaw Mbul kay lañ dëkk moom ñun fii leen dëkk fii leen juddoo fi leen yaroo kontaan ci daal moom def nañ ko ci loolu moom wax dëgg yàlla mbégte la ci ñun daal wax dëgg yàlla su sañoon ñëpp ñëw de wax dëgg yàlla waaw. ngay jaay wàllum alimentation nga gis ne dina fi dox daal looy wax sa mbokk yi ñuy jaay wàllum alimentation. waaw fii moom dina fi dox ndax daa mel xam nga daanaka njëm marché amul si diwaan bi yaakaar naa ne li fi waay indi daal sama xalaat dina gën a jëm kanam ndax wax dëgg yàlla daanaka daaw fi am moom waaw bu fi ñëwee moom dina baax moom incha allah ndax dañ koy jéggaani ji moom waaw dañ fi jéggaani ji moom daanaka jóge fii ba Touba wala fii ba Kaolack di ko fa wuute yaakaar naa bu ñëwee fii day gën a xéwal waaw. yan kàddu ngay mujjee sànni rek di ko wax sa gars yi pour ñu gën a jàppal marché bi. xanaa gën cee góorgóorlu rek ak ñaanal xalifa bi mu yàgg fi te wér rek ñu gën cee jàpp ñun ñëpp rek loolu moom ci lañ am nañ ci yéene bu baax moom pour mu jëm kanam. sant yàlla ndax dëkk sëñ Muntaxa la waaw kon sant yàlla ci marché bi rek alhamdulilah dañ fay ñëw nag di jaay si gis nañ bëgg dëkk bi manqué rek comme ni ko ñëpp bëggee waaw noonu lañ ko bëggee bëgg dëkk bi manqué comme ni ko ñëpp comme sëñ bi moom yaakaar naa lu mu woote rek ñëpp war nañoo wuy si loolu donc moo ñu indi wax dëgg yàlla. ñu gis ne wàllum dugub ngay jaay nga am yaakaar ne toog ñu dana fi dox. waaw am nañ ci yaakaar ne dugub ak jën laa jaay jën laa fi doon jaay nag man jën jaay ko jën laa waaw marché bi nag daa ñii nii mu indaale dugub bi nii pour di ko jaayale fii nii lépp ci bëgg a soqal dëkk bi rek. ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg yool te weer marché bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ngi formation fas yéene di ci jaay yàlla nañu yàlla ak Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne dara teew leen yàlla nañu jàppale marché bi jëm kanam xéewal gu baaw naan ñu fekke ko te tàll ko yàlla nañu jig yàlla marché bi daal mel ni marché yi ñu fi diwaar gi ñu wër yëpp ñu fiy dem yàlla nañu toog ba mbul bii marché bi yëpp na weex tal ak i batim ak i cantine yi ñu xam ne ñun ñi bu ñu ñëwee kenn ku ne ñu mën fañ la dagaloon sa mbaa ñu tabaxal la ko maanaam cantine boo dikkee rek da ngay ubbi nga def ubbi commencé jaay sa bagage. marché Touba Mbul bii xéewal rek lay doon ndax ñun dañoo judd rek fekk suñu waajur yi ànd ak sëriñ Bassirou mu doon ay xéewal nag rek ñu ànd ci xéewal yooyu ba fi mu toll nii suñu borom dogal ñu nekk ci njaay mi sëriñ Muntaxa ñaan ci woote ci njaay mi ci Touba Mbul yaakaar naa képp koo xam ne nii ñëw nga fi rek xéewal nga fiy jële akub yokkute waaye doo fi wàññi koo mukk njaay mi nag ñun ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax ndax dëkk bi dëkk barke la boo xam ne nii lépp lu fi waay jaay rek dina jar te itam loo fi ñaan dina nangu ndax bu ñuy wax alxuraan fii la samp lañ ko dële ndax bi bu ma dël fi daaree alxuraan ba diggum naga ni fii alxuraan ji day dem rek ngir tuut ginnaaw bopp benn yoon kon ñi ngi ñaan ci barkub sëriñ Bassirou barkub sëriñ Abibu lépp loo xam ne nii rek nit ñëw na fi di ko fi sàkku rek yàlla na nga taseeg moom yàlla na yomb jërëjëf jëf kontaan nañ marché bi moom day dem dañu doon a tàmbale rek dëgg la gerew bi tax na laal na ci lu bari waaye mën na danañ dem ba dana baax jërëjëf jëf